lan moo tax Aïssata Tall Sall génn yor wax ci di artu ku muy artu defoo dara bul am looy tiit yow toogal jàpp sa lees bu ñuy menacé te defoo dara jaru ngay tiit jaru ngay lappi-lappi di pat-pati yow toogal defoo dara waaw ñaa ngi dégg ay menaces ñuy wax lii yéen noonu loi amnistie bi yéen noonu lañ koy laalee loi amnistie xanaa yàllaa ko wàcce du alxuraan loi amnistie ay député yéene ko bind yow Aïssata Tall Sall yow Ismaïla Madior Fall Macky Sall et cetera yéen a bind seen loi amnistie rëdd ko nu leen neexee jël criminels yi dugal ci biir jël raykatu nit yi dugal ci biir jël commanditaire yi dugal ci biir raxas ko deret bu tooy xepp ngeen bëre ko soo ko laayee ko defar ci seen gâteau dem yóbbu ko voté ko ne ko askan wi lekk dama ne da ngeen a rey ay nit tiire ay nit rey leen ci rey gu ñaaw ñii ngeen dóor leen ba ñu sadd guy diri leen seen der ak seen diri seen néew ñii ngeen rey leen sànni leen ci géej gi muy Fulbert Sambou di Didier Badji ñii ngeen dóor leen ay bal ci bopp ñi ngeen criblé leen ay bal ci yaram ñi ngeen daggate leen ngeen ne ngeen jël loolu lépp bu ko jël jaxase kook leneen pour mun ko avaler pour mu dugg ci ñun du demee noonu de dañ koy indiwaat ay nit ñoo toogoon voté ko dara protégé wu ko loi la ay nit voté seen yéen seen député askan wi ñëw nañ dañ koy tëggaat ko ba mu set yëlëb ko génne deret bi génne criminels yi génne reykatu nit yi génne commanditaires yi génne comploteurs yi lépp ba mu set wecc na leen yéen bokku leen ci parce que da ngeen rey ay nit da ngeen def ay crime lan moo tax ñuy war a mun a bàyyi benn loi boo leen tëgg bind ko dugal ko assemblée nationale seen député yi voté ko yéen sañu ñi ngeen rey naax saay ñii war a ñëw rek jiite yow da ngay kàcc yow Aminata Tall Sall yow da ngay kàcc yow Ismaïla Madior Fall yow da ngay kàcc yow Antoine ñàkk jom bi nga xam ne da ngaa làqatu ne tekk fàttewuñ la de wallaay dinañ ko teg dañ koy jugé dañ ko yóbbu assemblée wala peuple bi ñun ñooy ñëw jiite peuple bi ñu fippu ba assemblée nationale di yëngu ne di ngeen xoolaat loi bi te loolu duñ ci fekk loi boobu fii lañ ko teg dañ koy tegaat tojate ko ba mu jeex tasaare ko génne criminels yi tegee leen seppi leen génne raykatu nit yi seppi leen génne ñi leen tiire seppi leen génne ñi leen yabal seppi leen génne ñi ko complot seppi leen ci soow mi lijjanti ko coupable yëpp seront jugés et c'est une demande nationale et le peuple est prêt xaaruñu ci kenn bakkan lañ ci teg dinañ leen lijjanti jarul lappi-lappi yuuxu tiit menace ak peuple bi la moo décidé ne da koy régler ndax seeni njaboot ñoo ci dee yéen ngeen foog ni nit bu toog ay xale bu ndaw yore drapeau national ab vagabond bandi salté policier ab ripu di olime di xool di longore mel ni ku jàkkaarloog gibier mel ni ku jàkkaarloog pitax mel ni ku jàkkaarloog biche di longore nu mu ko neexee di longore xale bu ndaw bu yore drapeau ne ko tëll xale ba daanoog drapeau ba ak dàll yàqu ya te loxo neen yorul xeer yorul dara kooku rey ko dem yoonam ti policier sol tenue yéen ngeen ne loolu duñ ko lijjanti benn kese la ci kaay ngeen ne loolu dafa am loi buñ fi mun a def bu dul loi yàlla bu yóbbu loolu lépp protéger ñooñu ñuy dund noonu ni ay criminel reyee nit noonu di dund noonu di continuer di dund di dox seeni soxla ay assassin ngeen yéen yow ay Aïssata Tall Sall assassin nga yow Ismaïla Madior Fall assassin nga yow Antoine ñàkk jom assassin ngeen
muy Macky Sall ak keneen dinañ ko régler ba mu set wecc coow du jib bal du tàkk suuf du yëngu amuñu nag lu ñu lay tontonteel tant que du justice de Dieu justice nit la lépp la ñuy changé fii justice de Dieu rek lañ mënut a changé justice bii ngay gis code pénal ay nit ñoo toog xalaat ko bind ko dara parfait wu fi dañ ko yóbbu voté ko kon lu ñu voté lu loxo def loxo koy dindi lu loxo def loxo koy dindi lu ay gémmiñ ak i loxo fal ay gémmiñ ak loxo ñoo leen fi dindi Macky Sall carte ko fal moo ko fi jëlee Abdoulaye Wade carte ko fal moo ko fi jëlee loxo lu loxo def assemblée nationale loxo dina ko dindi ba mu set wecc il y aura justice à nos martyrs incha allah loolu moom ngay tëb di dalak ngay tiit ak intéressé wuñu day am dañ koy lijjanti voilà te benn amnistie du fi jaar loo xam ni dana protéger policiers yi wala nervi yi wala commanditaires yi wala raykatu nit yi loolu dina leer incha allah